abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waa bés bi xanaa am mbégte bu mag rek ak kontaante parce que ñun am ñu dudul appel tey mu nekk 143e appel bi ñu ñëw fii rek yor-yoru jàmmalaay ñëwoon rek pour passer ko ak mbokk jullit yëpp ndax appel yaakaar naa ñëpp ñoo koy ñëw léegi fekk si ak ñu dul jullit sax dañuy ñëw rek fekk si bés bi ñu am mbégte bu mag a mag ak contentement. journalistes yi ak mbokk internet yeeg ñëpp di li may dénk sama bopp laay dénk ñëpp di wax rek nañu am yar am teggin comme ni ko sang bi waxee Imam Makhtar di wax rek ni média moom waar bi mi ngi gën a yaatu mais nañu xool bu baax li ñuy wane parce que dañu am ay xale yi nga xamante ne dañuy roy muy sunuy doom sunuy rakk ak ña nga xamante ne rek saa su ne lépp lu média bi génn ñu foog ni lu baax la ñu roy ko ñi nga xamante ne ñoo yàgg ci métier bi ak ñiy soog a door ñun ñëpp ñoo yem parce que passion lañ ciy duggee ñu xool la ñuy wane bu ñu bëgg a buzz wala view yu bari ba lor doomu aadama waaye bu ñu bëgg a buzz aussi tamit ba wax wala def naka su du noonu wala ba yàq dundu doomu aadama ngir bëgg rek ay view yu bari di leen wax nañu dellu si jaamu yàlla si jëf ju baax nekk ndaw du tax nga am dignité ak personnalité ni ko Baye Ousseynou doon waxee waaye nekk ndaw du tax nga am fulla ak fayda ginnaaw ñun ñoo moom suñu réew te ëllëg jeunesse bi ñoom ñooy nekk ay mag nañu nekk jeunesse ba nga xam te ne royukaay la ñuy doon xam fi ñuy teg suñuy tànk xam la ñuy wax ak la ñuy def bu ko defee yàlla suñu bom diñuy teg si yoonu jub waayu ndaw bi li ma wax démb rek laay waxaat tey mooy Sénégal kilifa diine baat ak gëdd bi mu fi am du fi mus a dañ parce que ñun si seen i maam la ñuy jokk ñoom la ñu xam Sénégal dëkku diine dëkku l'islam la kon bu ñu nangu tey coow fi am yëpp politiciens yi ñoo ko fi indi du ñu nangu politiciens yi nga xamante ne dañu ñëw rek bëgg ñu tënk bëgg ñu noot bëgg ñëw suñu réew def fi naka suñu noonu jaxase ñu def ñu ay otage politique buñ ko nangu kilifa diine yi moom lañ yaakaar tey ak ëllëg yaakaar seeni maam kon lépp la nga xam te ne rek dañ koy digle suba ngoon dañ ko war a def ndax si yoonu yàlla ak njub rek lan ñuy juble saa su ne te xale bu demee ba dëkk ba nga xamante ne benn kilifa diine ñemeetul yëkkati baatam pour joxe ay conseil jox ay ndawam ay digal yóbbu jëmale leen si yoonu yàlla wala wax leen yoon bi ngeen di jaar saa yu ñu waxee ñu dégg baat bu leen naqari ñu leen di saaga si internet bi loolu war nañu tiit war nañu xalaat ne kat Sénégal diine mi ngi fay nax saay ñu delloo si waat nag yaru démb yaru mag ñi yar bi nga xam te ne sunuy maam ak sunuy waajur moom la ñu yare woon nañu xoolaat sunu bopp xam ne àdduna amul solo di interpeller tamit état bi parce que mën na ko mu jël si ay matukaay bu baax a baax ñi nga xam te ne dañuy nekk si réseaux sociaux yi di saaga mag ñi du yoon c'est pas normal kon encore une fois nañu delloo si waat yaru démb ñu am yar am teggin jëf-jëf ju baax te jëfe ndigal bàyyi tere jeunes yëpp laay wax rek ñëpp animateurs yi nga xam te ne dañu bokk milieu bi li ma leen di wax mooy succès moom mën na ñëw léegi nii mais dafa éphémère yàggul kon nañ si def wala wax si la nga xamante ne rek lu ñuy jariñ ëllëg la te média yi lépp loo si def ak loo ci wax dafay des kon nañu xoolaat bu baax a baax la ñuy def la ñuy wax surtout sama mbokk jigéen ñi li may digal sama bopp laay digal ñëpp nañ ko rafetal nañ ko jubal nañ si liggéey bu sell ba nga xam te ne rek lépp luñ si gagné lu sell luy baax lay doon ñu dem dundali ko suñuy njaboot ndax métier bi dara yàggu dafa éphémère nañ ci bàyyi xel. waa jigéen moom mooy société bi nga xamante ne rek mooy magasin suñu borom bi muy denc ay ngëneelam ndax képp ku fi baax jigéen moo la jur képp ku fi baax si dëkk bi muy kilifa diine kilifa aada képp ku judd si àdduna jigéen moo la jur ginnaaw jigéen boobu nag moom mooy société jigéen moom mooy jur ku nekk ci àdduna na xoolaat comportement am ñu defaraat toogaay yi defaraat xolin bi defaraat lépp la nga xamante ne rek maanaam lanta nag su dul noonu maanaam soolu ci ñun bokk ci ñu defaraat comportement defaraat daal jikko yi bu baax a baax sama kàddu bu mujj di leen sant bu baax di sant seen i internet di ñaan chaîne bi yàlla suñu borom démale ko ca kanam ak kanam abonné di wax gars yi ñuy abonné di aimer aussi di partager di kontaan ci yéen di leen wax déwénet yàlla nañu ko rek fekk ay déwén yu baree bari si barke Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam